محمد فرد يفوق تثنية وفاق جمعا والهدايا مخنية. السلام عليكم ورحمة الله. maa ngi fii ci daara si Moustapha Diop. sama mbokk sama xarit. ñëwoon fi ngir waxtaan ak moom. waxtaan wi nag damaa bëgg murid yëpp dégg ko. bàyyi xel it ne. moom mbokk la. taalibe la. borom xam-xam la. xëy na nag làmmiñam situt. dama koy tooñ ne ko daanaka ab luuga rek dafa dër. bu ko defee ci waxin wi nag léeg-léeg mu am nu muy waxee nit ñi duñ ko dégg ñu firee ko neneen wala ñu dagg ci wax ji jàllale ci loo xam ne du bokk xëy na la mu jublu. waaw wallaahi. nitu xaal it léeg-léeg mu waxee noo xam ne. waaw jëmbut. waaw wallaahi. xaal ba muy toll ak lam cay wax. waaw daanu wax rek loolu waruñu ko. waaye tey jii nag damaa bëgg mu leer nit ñi. waaw loolu li ñuy jàpp ne dafa wax ne. wérdul xaatam bi. mooy yu mu accepté ne mooy wérd bi. yi ci mu mel ne da ko woyefal. waxtaan naa ceeg moom néewut foofu. na ko waxal boobu na ngeen dégg ko. waaw ndax wird yii ñu jàpp ne da koo accepté wut. yooyu mooy wird yi doomi Sëñ Tuubaa yëpp doon benn. bii nga xam ne xasbunallaahu wa ni'mal wakiil ñaari téeméer la. mosuma gis sëñ Sohaybu bi wird boobu te mooy ak man. sëñ Mat Lamin Jóob nee na ko moom la sëñ mujj yeesal. bi nga xam ne it moom la sëñ Saaliw yoroon. te sëñ Sëtu Jaxate joxoon ko. tam yeesalaat koy sëñ Mbàkke Buso. woowu it mooy bi sëñ Abdu Xaadir yoon te nee nga jox na la. doomu Sëñ Tuubaa jox la wér kon mënta ànd ak nga di ko saboote naan baax wala woowa du baax wala nangam waxalal sa bopp ñi déggoon dégg nga leeral ko bu baax a baax ba murid yi xam fi nga ne waaw incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu fattaahu wahaabu yaa rasaqu yaa maliki يفتح وهب لي وارزقني كن انا في اجل عاجلا بالبشر محمد حتى اقيم لدين الله اركانا بشر جوعي بتوبه واحمني وقني هذا الورى وتجب لي سماك كان لك السماء والاراضي والهواء بها مشارك ليرد مشكونا اجب سلام سمي حسن يقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ني سياري ñepp di jël ci siyaare bi Cheikh Mamadou Mountakha bi ko tegee loxo ci loxo sa son ni mu daal di doy sëkkoon. xam sëñ sama kër maa ngi lay jégalu jéego yi waaw wallaay waaw boo ma ci wooyee nit mu ñëw. waaw li may laaj maanaam nit ñi moom damaa bari ay ñu sofaan ak man lool yoo xamante ne samay wax dañ koy daggate ba nga xamante ne day wax leneen montage yi. waaw waaye man de li ma wax mooy wérdi yëpp ñetti wérdi yooyu yëpp wérdi yi nga xam ne moom ñu tuddee maaxuus yëpp de maaxuusun minallaahi la bi waasitati rasuulihi sallallahu alayhi wa sallam yëpp maaxuus la. Sëñ Tuubaa moo na ko jox ne kat ci yonent bi la ci yàlla la jógee jaar ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. nee naa ci waxtaan wa ngir fekk li loolu ne kat Cheikh Abdou Khadir di 1988 moo ma ko joxoon. moo la jox xafif bi. xafif bi. keroog ni ma ko joxe sax joxe mu neex la. yor daa fa ñëw ñii ànd ak sama benn rek nuuru. wax ko maykan dama bëgg maaxuus. mu ne ñu tekk ba si yàgg mu ne bërit dugg ci néegam. indi nusuxa bi ñëw taxaw tugul de ñëw taxaw leeral ma ko ba noppi ñaanal ma soog taxaw. xam nga sax boobu nag xafif bi la. xafif bi mooy sëñ ji li gànnaar ko bind. non mais nii sama dëkk. kayit yi sax léegi man waxul fu mu nekk waaye léegi man ba tey jii xam nga kon moom maanaa ci kon ku wax loolu kay. ci waxtaan wa leer na nañ ñi nekkoon nangu na ko Cheikh Abdou Khadir moom Sëñ Bamba moo ma ko jox léegi gi nag maanaam tey ci xaati moom am naa ko ca Sëñ Saaliw jëfandikoo naa ko wax naa ci ay njariñam jama ci gis man ak wane yi ma koy jox waaye loolu waxut ne rek kat xaatim bi donc la foofu doom sew bu mat a leeral. waaw mooy doomu Sëñ Tuubaa yi ku ñëw ci ñoom laaj leen wérd. waaw ak mal bi la lay jox wala xafif bi. waaw boo yoree bii ngay wax nag. xatim bi
ne ko damaa bëggoon bii dama cee bëgg ndigal. danaan la jox naa la ci ndigal jox la ko. waaw waaye boo ko laajoon rek. du la jox boobu yee la lay jox. waaw ñoom ñëpp man xam naa leen noonu lañ doon doxee. waaw kon yow da ngaa am bii. laaj ko ci ndigal mu jox la ko. kon am nga ci ndigal. alhamdulilah. kon nag sëñ Abdou Khadir moo la joxoon. xafiif bi. bii nga jëlal ko sa bopp dem ba sëñ Saliou laaj ko ñu ndigal mu jox la ko. nga xamante ne ginnaaw koy ci xafiif bi moom sëñ Abdou Khadir ma ko jox. maa dem laaj ko jox na ma ko. wala xanaa kon ixtiraaf dëgg la moom. dëgg yàlla maanaam si bu xaaj rek boo ko xasee tudd noonu. ca des yëpp noonu la mel yëpp nee naa ca waxtaan wa. nit ñi ko rek waaye ci waxtaan nee naa yëpp kat ma xuusun la minallaahi bi waasitati salaam. yëpp sëñ Tuubaa moo na ko jox ne yàlla ko jox ne ci cent bi. leeral nit ñi daal. waaw mu leer mooy. yëpp wér di sëñ bi de. yëpp moom la wax naa ko démb de. li ci am solo nag dëgg te nit ñi war ko xam. mooy yii ngeen gën a gis mu siiw muy xaatam bi ak mal bi. waaw mooy yi doomi sëñ Tuubaa yi doon yor di ko jëfandikoo di ko joxe. waaw kay. bii nag ñenn nag ñu néew ko am. waaw waaye ku ci dem yóbbu ko ci doomi sëñ Tuubaa laaj ko mu jox la ko waaye daawuñu ko joxe. bii nga yor léegi nag yow da nga koo yor dem ci sëñ Saliou laaj ko mu jox la ko. looloo la jotee kon yow ñaari doomi sëñ Tuubaa jox nañ la. ci kuut. bi nga demee sëñ Abdou Khadir laajoo ko wan wér da nga ko ne wér dama ko. ci kuut moo génn joxal la boppam xafif. ci kuut. kon loolu leer na. si motulaay jox na ma ko waaye damaa jógut dëkk yi. dana la jox laa ndigal. waaw moom it bu daa joxe bii lay joxe. xafif bi bii moom. bii ngay wax nii. muy xaatam bi. musuma ji sëñ Saliou joxe ko. musuma gis sëñ bi joxe ko. musuma gis sëñ Blaat joxe ko. musuma kenn ci ñoom joxe ko. te ñi ciy jëfandikoo ñëpp wérdu woowu la ñuy jëfandikoo. mooy xafif bi wala ak mal bi. bii ngay wax nag. ku ko ci yor. won ko mu xool ne mbir yëfi sëñ bi. boo ko ne dama cee bëgg ndigal te muy doomi sëñ bi dana ciy jox ndigal. waaye mag ñëpp yee lañ yoroon. waaw kay dégg nga bii nag ku ko yor it dolli ko ci wàññiwul dara. waaye nag di su ko doyloo ba tax nga sàgganee wala nga ne yee naa nga war a naan. sëñ bi loolu nag laa bëgg mu leer ci murid yi bañ xam ko. am na fi njëriñ yeneen sama benn xale daa ñëw fii man ne ma damaa géntuñ ñu ne ma kat xafif bi baax na ci rab. ma ne ko jëlal xafif bi waaw baax na ci rab ma ne ko jëlal. fan yii ci ginnaaw am na ku ma woo ne ma damaa bëgg du ko xalwa ma ne ko jëlal maa ko duggee ko xel ko xalwa mooy bi nga xam rek. sëñ bi dugal xalwa ndax ma ne ko fi toll noonu ginnaaw lañ xam nañ ne sëñ Touba moo na ko jox ne mi ngi jóge ci yàlla jaar ci yonent bi tur yàlla dëgg ngoog. lépp nga ci kay. lépp nga ci kay. jeex na maanaam sëñ bi kay nit ñi maanaam waa nit ñi man moo waxee dara. waaye sëñ Moussa. waaye sëñ Moussa. waaw lii rek a ci am solo. waaw leeral dafa baax. wallaahi. leeral moom day dindi lu bëree bëri. waaw tuuma. li mu wax daal leer na. leer na kay. moom. yor na. xafiif di ko jëfandikoo. waaw waaye yàqut ci xafiif ba ko sëñ Abdou Khadir joxoon. te nangu ne yooyu yëpp ay waraati sëñ bi lañ. te yooyu mu nangu na. te sëñ Abdou Khadir joxoon ko. te sëñ Mourtada ba nga ko jox boobu la. na ngeen xam doomu sëñ Tuubaa yëpp yooyu lañ doon joxe. bii wirdu sëñ bi la. sëñ bi la. man ngaa dem sax ba gisaat weneen bu nëbbu woon boo xam day xëy feeñaat. ndax sëñ moom li mu am ci ay xasaayid ak i awraat kenn xamul nu mu toll. dégg naa ko. loolu lu wér loolu nag li am solo mooy wér di yëfi sëñ Amsatu Jaxate gi sëñ Mbàkke bu sax mag ñi yoroon. mooy agmal bi ak xafif bi. bii nag wu feeñ la. boo xam ne mag ñi. bëri wutoon ñu ko ci daa yor. waaye ku ko yor nag. baax na boo ko ca dollee baax na. waaye yee nag. mooy yi nga xam ne moom la ñëpp xamoon. agmal bi ak xafif bu ko defee nag. moom sëñ Moussa mi wax na lu leer. ñii la jël ak ñii jaxase ay wax nañ xam ne lii mu wax leer na. waaw leer na de waaw. lii mu wax leer na. confirmé ko mu gën a wér. ñu lay déglu waaye ji sëñ bi kay. ñu lay topp sëñ bi kay awraad yooyu yëpp. ca waxtaan wa neewoon naa mi ngi jóge ci yàlla jaar ci yonent bi ñëw ci Sëñ Tuubaa. waxoon naa fa it baat bu am solo Sëñ Tuubaa bu ne ma woon Góora Njaay mooy wér wi. dee ko wér nangam. moom lay wér ban. man dama man. rek ngeen wax dëgg yàlla da ngaa génn. Góora Njaay moo ko wér loolu wér ko man. wallahi laa. waaye yow nag ndegam sëñ Abdou Khadir la joxoon xafif. waaw. yow da ngaa war a wëral leen te doo bàyyi xafif. ak Sëñ Tuubaa. ni nga war a def boo wérdee xafif ba noppi. waaw ab sa xaatam bi tëjee ko mu di ñaan. loolu laa bëgg def di. dal def noonu. yii bul bàyyi wenn. déedéet du ma bàyyi da nga cee amoon ndigal lii di ndigal. si kuut lii yow yaa ko laaj ñu jox la ko. waaw mais nag sëñ bi. waaw da laa jox xafif ba.
mu dugg ci yaa ko ngàbb laaj ko. waaw da dugg ci néegam génn. am yitte sax lool. yitte lool. waaw lépp leer na lépp leer na. waaw Muhammadun fardun yafooqu tasniya wa faaqa jamal wal hadaaya muxniya